Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal, j'adore le Sénégal. Je fais mon devoir tranquillement, sans vergogne. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi naa def. Ndiaye. oui. waaw dañ maa yebal ci police bi laa génne. waaw. ñu ne ma fokk ma ñëw bind plainte. waaw ndax dañ maa gaañ. yaa def accident. loolu kay du accident loolu kay rey la woon. toogal. bismillah. maanaam. damaa liggéeyi woon. ay noppi ay noonu. bul jooy non. yaa ngi monsieur noppi. oh là là noppi massa. damaa liggéeyi woon. oh jojo. bi ma wàccee. waaw. ma jël Jakarta ca marché. waaw. ci garage su taxi. bi may ñëwee bay tolloog jàkkay tax kaw. ci doodaan bi. sama soxna woo ma. ni ma naa ko jëndal hamburger. ndax moom lay ndogoo. massa. oh dis donc noppi. bul jooy dimbali ma noppi. fi may wuyoo téléphone bi rek. geneen gone gi ànd ak geneen gone ci ab Jakarta beneen. rek daal di may doon bipp téléphone bi. kon bippaale sama ki ànd ak man. ilaha illallah massa. ma daanu ci télé bi. waaw. oh. sama bëñ yi moo daj télé gi nga ko bëñ yëpp daj la gi nga ko bëñ yi daj télé. massa. sama bopp bi sama mbagg mi ñeneen ma daa damm. la ilaha illallah. hôpital ñoo ma defal li ni ma naa dem fi bind plainte. ma dem ci police bi. massa. ñu ne ma naa seet noppi. monsieur Ndiaye yow yaay bind plainte yi. am naa médical am naa ordonnance yu bëri. ma xool massa. noppi. te yàlla sunu borom. noppi. agression la woon. man dee naa rek. noppi. kooku ma dara waaye sànq rek ndogu yi man rek lan yaakaar ginnaaw yàlla. noppi. ma léegi nag xam naa ko. xam nga ko. xam naa ko bu baax a baax. waaw. massa. am naa ndeyam. am naa baayam. massa. am naa seen kër. yow fan nga doon dem. damaa wàcc. damaa liggéeyi woon fay wàcc. man daw daanu laa damay xëy rek dem marché taaba. waaw. bu ma amee dara waxtu wi ma daw ñëw ñu taal ndogu. waaw. léegi ne ñii nii ma dal kan moo may remplacé. léegi nga dugg ci Jakarta bi di dem beneen Jakarta doxat la ginnaaw. taxaw ma ginnaaw damaa romb. da laa romb. di paale ma boole ko saako. oh c'est dur. noppi. massa. xaaral ma régler sa problème. noppi massa. c'était des voleurs. mais bul wax dara xaaral teel rek. yow noo tudd. dañuy fay. waaw 2000 la nag 2000 yor nga 2000. waaw. waaw. da ko lay weccee ko jox ko 2000. da ko lay weccee ko jox ko 2000. ah après ngay génn weccee ko. waaw 2000 waaw. in ma wecc la. in ma wecc la. dinaa la jox. bindal dinaa la jox de. fi ma jox kay. dinaa la jox. dinaa la jox am ma jox la rek moo la gën a. waaw. in ma wecc la. ok jërëjëf. voilà après ma wecc la dégg nga. massa bul jooy noppi. Sénégal bu dammul jaaxal. Sénégal xool nu ko de waaye Sénégal la nga bëgg a miti de.
mu toll nii amusons-nous d'abord du lion. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveillons le soleil. La réveillon, on appelle, elle s'efface à 7 heures encore. Il va dire, le plein soleil, je vous réveille pour faire mon devoir. C'est moi, Moussé Ndiaye. Je ne triche pas, je fais mon devoir, tranquillement, sans vergogne. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal. C'est le Sénégal qui m'intéresse. C'est le Sénégal qui m'intéresse. Excusez-moi encore une fois de plus et de moins, monsieur le procureur, monsieur les avocats, monsieur tout l'ensemble de ce gouvernement national qui suit les vagabondations dans le Sénégal. Il y a beaucoup de vagabondations. Je vous écris cette plainte carrément pour faire le plaisir. ñooñu nga wax ñëpp da nga may boole ak ñoom. ñëpp laa lay booleel. ay ñoom procureur la ñun ñëpp. ñoom ñëpp parce que lii mi ngi bëgg a ëpp booy jakarta yi. bari na fi de bari na fi lool. bari na ay tojoor mais noppi rek. ba ci démb la ko gone ku jigéen def. noppi rek. gone ku jigéen gi daa war ci jakarta bi rek. waaw. yaa di la mu takk ci bopp ba mooy seen karaw ministre yi kii yi ministre na ne kii. yooyu ministre yooyu ñuy takk kii. cheveux naturel cheveux ne waaw. cheveux naturel da ko bipp rek xale ba daanu bopp bi dal kenn doon la dee. waaw bul jooy. waaw bal jooy muñul góor day muñal rek bul jooy mukk yàlla na la yàlla jàppale ci suturaal la. nga ni noo tudd comment tu t'appelles. man jëmb laa tudd. jëmb nan. jaag laa sax. foo dëkk. Madina Fall. ñaata at nga am. man am naa 82 ans. 80. bu dee ci olof laa ko mën a wax de. bu dee ci wolof ñaata at la. am naa juróom fukki at. ak ñett. juróom fukki at ak ñett. waaw yow am nga 57 ans. 57 la. 57 âge 57. sa numéro téléphone. 77. 925. 00. 42. 42. Monsieur le ministre de la Justice du Sénégal et l'ensemble du territoire national monsieur les greffiers et les greffières et l'ensemble de ces greffiers, hommes, femmes, garçons, je lance appel. C'est moi, monsieur Alioune Badara Ndiaye, qui vous a écrit cette plainte. Une vieille de 97 âge qui allait dans la maison porter dans un Jakarta, dans un Jakarta, un autre Jakarta pensé à doubler. 4e position, il vous reste cette vieux avec son Jakarta. Il fait le Jakarta qui vous suit, en train de coups de pôle, coup de genou, coup de poing et risque bif dans une
hein, takk la baat dans une takk la baat. waaw am na nu ma ko war a tuddee ci français. am na nu ma ko tuddee ci bu dee français. olof kàcciri la. ah kàcciri kàcciri ah kàcciri dans une boue dans une boue de cou boue de cou corde de cou corde de gorge corde de gorge c'est la corde de gorge en biffant sur la tali. Le vieux a tombé. 6 dents sont tombées. 6 dents. Ah, 6 dents. 6 dents. 6 dents sont tombées. Le visage de cette vieux, le front a caché. La vapeur d'eau a caché. Le nez a caché. Feneen fu yëngu ci yow. Le flanc gauche a caché. Le flanc droit a caché. La colonne vertébrale et la colonne vertébrale. Colonne vertébrale. Ndigg li jëm ci pooj bi. Sa colonne vertébrale gauche droite est cachée sur la goudron. Fépp kanam gi moom yàqu. non ça va foofu man. kanam gi ça va. waaw ça va. amul benn problème. sentiroo ci dara. non bii nga essayé naa. mi ngi dox. waaw ça va essayé naa ko. bii waaw bii essayé naa ko. Voilà, d'accord. Allez, merci beaucoup. La plainte est finie. Signale-moi fini. Signale fini. Ah, fini, voilà. Merci. non. Waaw. sama wecc. da ngay dem fële. waaw boo ñëwee. waaw. ma jox la sa wecc. boo ma wecc jox wala ma demee indaale sa wecc may dem. waaw. bu may ñëw taale wecc. kon maa ngi lay xaar. waaw maa ngi nii jàkkaarloog yow. waaw. boo demee nga laajte Diouf. nga jox ko. waaw. dégg nga de. waaw sama kii bi. waaw. ordonnance. ordonnance ak sa kii bi. waaw mi ngi nii. waaw déposé yëpp nga déposé ko. waaw. yal na la yàlla defal jàmm. amiin may la wér. baax na merci beaucoup. jërëjëf ndànk rek. waaw. ndànk rek massa. jërëjëf maa ngi ñëw ma ñu indi la wecc. indi la wecc maa ngi lay gis nii. waaw. massa. kii moom sonn na si. xam nga rek waaye dafa réew quoi. xoolal mag mu toll nii rek xoolal lii rek mais xale yu góor yi il n'est pas sérieux bu ñu waree liggéey duñu liggéey nekk fi di këf ay saag yi jàmbur di ak def ay prolongation lu leen di def yéen wax ngeen nga maam ba Jakarta yi ñu jox leen seen liberté de proposition ngeen jël seen liberté de proposition di liggéey nice cool comprendre mais di loo ngeen def association des Jakarta ah ñi nga xamante ni setuñu loxo ah ñu génne leen ci bagage su Jakarta yi ñi nga xamante ni ñoo set loxoom ñu continuer seen boulot. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures, encore,